nag dañu leen di andil ñetti njaxas ci liy rafetal yaram te di ko sàmm. li tax ñu andil leen ñett nag mooy ñett yi yu wuute lañu kenn ku ne xëy na am na mu gën a jàpp na ci yow ngeen nga mën ko jëfandikoo ndax ñett yëpp am njariñ boo ci jëfandikoo rek nga defee ko ni ñu la ko waxee di nga gis njariñ incha allah. bismillah kon ñu ñëw ci njaxas bu njëkk bi. bu njëkk bi da ngay wut yi ñetti kuddi fempo café maanaam seggetu café fempo café mooy seggetu café bu ñu seggee café ba noppi la ñuy tuuri seggi de da nga ci wut ñetti kudd nga wut ñetti kudd suukar ak kaasu wetu ndoxum koko nga wut ci lu tolloog kaasu wet ak ñetti mooy kaasu ataay ak ñetti kuddi lem piir lem nga wut ñetti kudd dana nekk lem piir bi ndax am na ay lem yu bari yoo xam ne dañ koy rax nga fexe ba am lem piir. ginnaaw ba nga wutee yi ba noppi nag nga def leen ci pot jaxase leen su leen jaxasee ba noppi nag su la neexee nga wut lu mel ni butéel nga def ko ci su ko defee nga denc ko saa booy bëgg a sangu ngir tëdd sooy bëgg a sangu ngir tëdd nga diwu ci daal di toog xaar lu mat 20 simili maanaam mooy 20 minutes nga door a sangu saa booy bëgg a sangu ngir tëdd nga diw ci toog lu mat 20 minutes door a sangu daal di tëdd te ndox ma ngay sangoo it bu mu nekk ndox mu tàng. moom nag ayu bis bu ne mën nga di ko def ñetti yoon bu la neexee it boo ko defee tey jëlal suba ginnaaw suba nga defaat wóyale ko noonu guddi rek lees koy diwoo nag door a sangu xaar lu mat 20 minutes door a sangu te doo sangoo ndox mu tàng ndax day bañ tàngoor. njariñ li ci nekk mooy sa yaram day liis fu mu toll rafet te taaru lool foo toll di gën a niru xale. lépp luy taq ci yaram moo xam picc taas tut ak yeneen da koy dindi ba mu set wecc. bu dee da ngaa xees dana gën a rafetal sa xeesaay bu dee da ngaa ñuul dana gën a rafetal sa ñuulaay. dina taxit ba sa yaram du xasam day sàmm nderu yaram ak yeneen. bu dee ko yàgg ak xeesal la dem ba ñàkk der bu baax ba ko yàlla joxoon dana ko delloo si waat incha allah. bii ak yi bëgg a ñëw yëpp nag maanaam njaxas bi ak yeneen ñaari njaxas ngeen bëgg a indil dañuy dindi dindi picc yaram ak xam ak yeneen dañ koy dindi kon lu am sol la. ñu ñëw ci njaxas ñaareel bi. bu ñaareel bi da ngay jël benn doomu carotte ngay wut nga xolli ko dëbb ko mbaa nga wal ko ba mu mokk nga paccal ci doomu lingom bu mboq bi ba mu jeex maanaam limon bu son bi moom ngay wut nga paccal ko ci carotte bi ginnaaw ba nga ko dëbbee wala nga wal ko ba mu mokk nga paccal ci doomu limon ba mu jeex nga def ci ñetti kudd diwu olive yaakaar naa ne xam ngeen ko épicerie yi dinañ koy jaay. soo noppee nga def ci ñetti kuddi karité boo noppee nga boole leen daal leen jaxase ba mu jaxasoo nga def ko ci sa pot di ci diwu saa booy tëdd booy yewoo sangoo ndox mu nugg. moom nag ayu bis bu ne ñeenti yoon nga ciy diwu rek nga ciy diwu ayu bis bu ne mooy bu ñaareel bi. njariñ ñi ci nekk mooy bu dee da ngaa xees sa xeesaay maasewul saw yaram ami topp boo ko dee jëfandikoo dana raxas sa yaram ba mu set ba du amati lenn lu koy ñaawal te dana liisal sa der ba muy nes-nesi bu dee ko ñuulit noonu. loolu mooy njaxasu ñaareel bi am na solo lool. bu leen fàtte mbokk yi di aimer vidéo bi. njaxasu ñetteel bi moom ñaar yi rek ngay wut da ngay wut diwlinu buy ngay wut diwlin bi ak diwlinu gerte nga jaxase leen def ci biteel di ci diw. ñoom ñaar yooyu rek ngay boole diwlinu buy ak diwlinu gerte nga jaxase leen def ci biteel di ci diw. bu dee jamonoy sedd mën nga di ko diwoo guddi ak bëccëg waaye bu dee jamonoy tàngoor moom guddi rek nga ciy diwu boo xëyee sangoo ndox mu nugg. njariñ ñi ci nekk baax na lool ci yaram dana ko taaral di ko liisal di dindi bépp taq-taq bu mu ci fekk moo xam muy picc ak ñoom seen. kon lu am solo la. kon loolu mooy njaxasu ñetteel bi. kon ñett yi lañu leen indiloon kenn ku ne xëy na am na bu gën a jàpp ne ci yow ngeen nga mën ko jëfandikoo te yëpp ay njariñ rek ci nekk. lii nag xaj na jigéen ñi ñoo koy gën a yittewoo lii rafetal yaram te di ko sàmm la woon mooy numéro 1 bi. kon numéro ñaareel bi bàyyi leen ko xel. jaa ngeen jëf bu leen fàtte aimer vidéo bi abonné commenter partager jaa ngeen jëf.